xale yaa ngi naan libéré Sonko la xale yi di wax noonu. dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore combat bi nga xamante ne rek moo doxoon ci diggante Zoss nag ak Ada Fass kii di Ada Fass nag daa mujjee am rek ab ndam bu set wecc ci kaw Zoss waaye nag kii di Zoss nag ni ki démb rek dafa def accident fi nga xamante ne moom mooy ca corniche Guédiawaye ci côté plage Malibu waaye nag ni ki tey seen boobu les combat matul sax benn waxtu nag ci la ko Ada Fass daal di daan jël bu amul fenn waaye nag foofu ca stade ba nag gaa yi dañu ko sonkorisé ba mu saf sap lañ ci yëkkati rek ay kaddu ci boobule combat mooy libéré Ousmane Sonko jot na mu mel ni rek jamono ji ndaw ñi nag bàyyiwuñ benn yoon nag boobule challenge ñu ngi koy wéyandi nag di ko def fépp foo xamante ne rek nit nekk na farawatina nag autorité jërë ngeen jëf ci teewul bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen info cooy Sonko lu waay tëgg bëgg bu neex dañ ko ca boole daa bëri bayre yàlla cooy Sonko nañ ko dimbali libéré ko xale yi wax nañ dëgg